bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi tey dañuy wax ci listixaara dañ yàgg dégg phénomène mooy damay dem ci sëriñ diw mu listixaaral ma wala ay sëriñ soi-disant sëriñ ay njibarkat joxe seen numéro ne man damay listixaara waate ku bëgg ñu listixaaral la dawal ci sëriñ diw sëriñ ndàngam sëriñ tawfiq sëriñ baara xaw ma sëriñ la lan mbokki loolu ay tappale la istixaar ku nekk yaa koy defaral sa bopp kenn mënul istixaaral sa morom loolu amul yonent bi salaa sallam nii la jàngalee listixaara ci xadiisu Jaabir mu ne kenn ci yéen su nammee ab mbir su bëggee dugg ci ab mbir na julli ñaari rakka daal di tànnaloo yàlla nu muy tànnaloo yàlla mooy baat yii la jàngale allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka taqdir wala aqdir wa taalam wala aalam wa anta allaamul guyub allahumma in kunta taalam anna hada al amr xayrun li fi diini wa maashi ila axirihi ñaan bi mu ngi ci xisnul muslim julli bu nekk war na koo jàng ñaanu istixaara bu yonent bi salaa sallam jàngale soo ko mënul wax ci arab da ngay julli ñaar rakka nga wax ko ci olof nga ne yàlla maa ngi lay tànnaloo ci sa tànneef yow yaay ku xam man xaw ma yow yaay dogal man du ma dogal yàlla mbir mii may waaj a dugg kat nga daal di tudd mbir ma bu fekkente ni xam nga ni moo gën ci man ci sama diine ak sama allaaxira ak sama mujjantalu dund yàlla na nga koy yombal te nga barkeel ma ko bu fekkee xam nga ni mbir mii may waaj a dugg kat su ma ci duggee du gën ci man du gën ci sama aduna ak sama mujjantal ak sama diine ak sama allaaxira yàlla na ma ko soril nga indil ma leneen lu ko gën nga remplacer ma ko soo ko mën wax ci arab waxee ko nii ci baat yi lii la def sallallahu alayhi wasallam jàngale listixaara da ngay julli ñaari rakk wax baat yi may wax kanta ñii naan leen ay sëriñ buy listixaara waate jigéen ñi moom jàpp nañ ñu moom listixaara moom faaw ñu wut benn sëriñ mooy jigéen yi nga xam ne ñoo gëm jibar moo tax ñu si bëri ci sëriñ si naan la dañuy listixaara waate ay njibarkat lañ ay féticheur lañ boo demee duñu la listixaaral mais leneen lañ lay defal comme listixaara dafa yomb dafa simple lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wallahu alam sallallahu wa sallam wa barik ala nabina muhammad bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi saxaabi bi di Uqbat ibnu Amir dafa wax mu ne amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqraa bil muawwidaati dubura kulli salaa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ma digal ma jàng al muawwizaat ginnaaw bépp julli muawwizaat moom mooy ixlaas falaq ak naas ñetti saar yi lu ñu sopp la jullit bi wax ko ginnaaw bépp julli ginnaaw bépp julli mooy ginnaaw bu mu paree ci lu ñu tuddee baaqiyaatu saalihaat doonte tur bi ci charia saxul waaye moom moo gën a siiw baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah alhamdulilah allahu akbar bu nekk 33 fois wala bu nekk 10 fois wala bu nekk 25 comme ni mu ñëwee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ginnaaw baaqiyaatu saalihaat ci lay wax ci lay jàng ixlaas falaq ak naas loolu lu ñu sopp la njëriñ bi nee nañ ku koy jàng ginnaaw bépp julli dalay doy ci lépp Ibnul Qayyim ne dalay protéger ci shayatin yi dalay protéger ci njabarkat yi Ibnul Qayyim rahimahullah comme loolu lu ñu sopp la nit ki jàng ko ginnaaw bépp julli nga jàng ixlaas benn yoon falaq benn yoon naasi benn yoon soo paree nga teg ci ayatal kursi am na ñu ne bu fekkee ginnaaw timis la ak gee bu nekk ñetti yoon nga koy jàng waaye loolu amul dalil bu wër lu wër mooy suba da nga koy jàng bu nekk ñetti yoon ngoon nga jàng ko bu nekk ñetti yoon loolu sax na waaye imma ginnaaw bépp julli benn yoon moo fa sax bu nekk benn yoon moo xam julli suba la wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lu gën a wër donte am na boroo xam yu naan ginnaaw timis suba ak timis boog bu nekk ñetti yoon la xëy na ñoom dañ ko xiyaas ci def salaa sallam wax bu mu ne soo xëyee nga jàng
ixlaas falaq naas bu nekk ñetti yoon soo gontoo nga jàng bu nekk ñetti yoon ñoom xëy na ñu ne boo xëyee après suba la booy gontu après timis la waaye amul dalil ci lu gën a wër moom mooy bu nekk benn yoon nga koy jàng ginnaaw bépp julli bu fekkee ñetti yoon bi nag loolu beneen àtte la mooy ginnaaw bi nga xëyee mooy boo xëyee nga jàng bu nekk ñetti yoon ak boo gontoo nga jàng bu nekk benn yoon wuute naag ginnaaw bépp julli nga jàng bu nekk benn yoon comme loolu mooy li nga xam ne moo lu gën a wër wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina